asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaara waat leen ni ñu ko baaxoo defee ci waxtu wu ne muy sunu jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen di xam say farata. xam ngeen ne war na ci jullit bi mu xam lu mu néew néew mu xam ay farataam, moo tax ñi fas yéene tënk lu néew loo xam ne ci téere yi gën a jege lañu koy jëlee di ko jàngale, muy lu yomba xam te doon loo xam ne jullit bu ne war na koo xam, muy ay farataam. xam ngeen ne ñoo ngi tolloon ci di jàngale jàpp, naka la ñuy jàppoo, ba ñu ca jógee ñu jàngale ay farataam, ñëw ci ay sunnaam, waxoon ci la ñu sopp. tey nag ñu wax ne socc itam sopp nañu ko lool. ku ko mën bala ngaa julli nga socc, ku ko mënul itam nga di ko faral di def. sopp nañ bala ngaa julli nga socc, boo ko mënul itam nga di ko faral di def. loolu nag lu am solo la, lu bari ngëneel la, lu màgg a màgg la yoo xam ne mi ngi ci socc njariñ ji rek tax na ku ne war koo dëkk. socc du lu am solo loo xam ne képp ku koy def da nga ca gis ay njariñ yu am solo, ni ko Sëriñ Suhaybu Mbàkke waxee ci téereem bii di Qurratul Ayni, ñi di ci sukkandiku bu baax a baax. muy wax ne sopp itam sopp nañu ko lool. ku ko mën bala ngaa julli nga socc, ku ko mënul itam nga di ko faral di def, ngir dana bégloo yàlla di merloo seytaane. xam ngeen ne jullit bu nekk loolu la war a yittewoo, liy bégloo yàlla tey merloo seytaane. ginnaaw noonu la boo xam ne neexulata ku dëkk ci di ko merloo, bu yàggee xëy na nga mën koo të. mu dellu wax ne dana fàttali tudd yàlla ci waxtu dee tey taxa deeyaale ngëm. xam ngeen ne deeyaale ngëm moom jullit bu ne war na ko ñaan, ndax nit ki lu muy baax deeyaale ngëm dara gënu koo baax, dara ëpp ko solo it. yàlla nanu ko yàlla defal. loolu socc bokk na ci li koy joxe. mu ne dana bégloo ñaari malaaka yi taxaw yow saa su ne. loolu itam lu am solo la, ndax ñaari malaaka yi taxaw yow di leen def lu leen di bégloo am na solo lool. dana wàññi mettitu dee xam ngeen ne day lu mag lu xam ne buy dikkal doomu aadama bi ànd ak ay xeeti mettit yu bëree bëri yoo xam ne mel ne su ko lim. kon lépp loo xam ne rek day wàññi mettit wi, loolu rek tax na dëkk ca, ngir sunu borom wàññi la ko bu baax a baax. dana dolli wërsëg nag dafa yaatu lool. lépp lu koy dolli rek lu mat a xëntewoo la, lu mat a yittewoo la. dana dolli am xel lu am solo ci doomu aadama, kon lépp lu koy dolli rek lu am solo la. dana dolli ab gis, mooy day leeral ay bët. dana tax a mën a wax. loolu waroom xam-xam yu bëree bëri ñi gëstu ci wàllu googu bàyyi nañ ko xel bu baax. dana reesal aw ñam, dana dëgëral am siiñ, loolu it lu am solo la. dana seetal gimiñ, loolu moom bokk na ci yi nga xam ne rek booy xool di ko gis. dana rafetal kawar, loolu it lu am solo la. dana taxa yeex a màggat. kon mbokk yi socco ngi noonu, yaatu lool, bëri ay njariñ lool. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sopp ko lool, bëgg ko lool, ba tax mu koy xemmam loo ak njabootam ñi aju ci moom bu wax ca wax jooju mu ca wax. kon jullit bi war na muy def waxtu wu ne lu koy jariñ, lu koy yokk. socc ci jamono ji ñu toll ñu bëree bëri mel na ne li ñuy wax complexe mën na leen a jàpp, ba tax yu bëree bëri yi ñu war a def mën nañ ko bañ a def nañ ko war a defee, wala boog mën nañoo bëgg a def dara sax waaye jàpp nañ ne bu ñu ko defee kersa googu ñuy nuru ne dañu koy am, wala nit ñi di leen ko ci wax, tax na ñi di ko bañ a def. kon nag nit ki war na xool li mu bëgg, lépp luy tax mu àgg ci rek mu di ko def, bañ caa xool dara, bañ a teg dara ci kanamam. xam naa foofu la ñuy yamale jotaay bi tey. di ñaan sunu borom defal ñu dégg ak topp. assalaamu aleykum.